abonneel suñu chaîne diwaanu Shakor TV télé bi leen di jox ay lépp loo xamante ne mi ngi xew rek ci diine télé baa ngi ciy dox mbégteem bu am solo kon ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné ci diwaanu Shakor TV.
abonneel suñu seen diwaanu Shakor TV télé bi leen di jox ay lépp loo xamante ne mi ngi xew rek ci diine télé baa ngi ciy dox mbégteem bu am solo kon ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné ci diwaanu Shakor TV.